sa maam daana faral di wax naan saay-saay du tekki ngeen ba mukk da koy yolomal parti APR bi ñu gën a xam ci wàllu manipulation ak réeral xelu nit ñi defati nañ seen manin génn benn communiqué ci turu parti PUR mel ni kuy rafetlu ndogalu conseil constitutionnel ci loi interprétative bi député Amadou Ba dugaloon te mujjee ko déclaré irrecevable ci communiqué bi ñu mel ni ñuy dal ci kaw Pastef dem bay wax ne ñoom ànduñoo kenn ku dul askan wi boobaak léegi def na ñaari fan communiqué bi dem bay mel ni luy viral MF Info daal di koy publier dem ba sax di leen di gaaral ci wàllu manipulation ak yaakaar ne que luy dëgg ci ñoom rek. Franchement jaaxal na ma ci lu jëm ci loi interprétative bu Amadou Ba bi ñu ni waa PUR ñoo ko bind communiqué boobu noonu jëm ci affaire conseil constitutionnel bi maanaam li mu génnee affaire bi jaaxal ma bi ma ko liiree ñu ni waa PUR ko bind da nga gis ni opposition sénégalaise di benn page d'abord ku ñu Souleymane Bari aussi partagé ko wax ni PUR restera aux côtés de la population sénégalaise bind wax ni ñi ngi rafetlu ci conseil constitutionnel li mu bind li mu jël wax ci affaire manipulation ba xaw a mel lu kii parce que dañuy PUR mi ngi resté fidèle ci côté population bi conseil constitutionnel li mu wax ñu ngi koy rafetlu nangam wax ba xaw a sax ci affaire manipulation xaw a daal ci nguur gi communiqué bi jaaxaloon na ma trop ma ko lire mais ma bàyyi mu sedd opposition sénégalaise bind ko. benn MF Info aussi daal di koy publier donc communiqué bi moo nekk nii le responsable du PUR salue la décision du conseil constitutionnel rejette la loi interprétative de la loi d'amnistie. yaa ngi dégg maam ni ñu ko bindee bon sama bëti nag du ma mën a lire bu baax ñu bind li ñu bind wax mais damay gis ni dama naan waa PUR rek da ngeen di soog a jot seen wàll. da ngeen jot seen wàll parce que dama liraat léegi benn communiqué officiel nag boo xam ne bu officiel la jógee ci. moo nekk ni waa PUR nee nañ communiqué boobu fake la fake maanaam communiqué bi génn di rafetlu lu conseil constitutionnel gi indi bay wax jëm ci mel luy dal ci kaw nguur gi ki demee noonu waa PUR def nañ communiqué weddi ko nee nañ loolu du dëgg loolu amul ñoom jógewul ci ñoom. kon mu mel ni que parti PUR ñooy doogaa jot ci seen wàll moo tax ñu jóg ca fajar def seen benn communiqué buy weddi lu ni mel di wax ni que ñoom taxawuñu ci laalewuñu ci binduñu ko te jógewul ci ñoom yàgg ci jël communiqué Pastef jël en tête bi def seen signature ba ci cachet yenn saa sax ñu def seen faux communiqué moo mel ne ko El Malick mi yore woon communication bu Pastef partagé ko mu wër àdduna bi ba saa bu ñu taxawul woon temm jóg ci weddi ko topp ci seen ginnaaw lu ñu gas ñu suul ko lu ñu lëndëmal ñu leeral ko kon tey jii duñu agsi fii ñu agsi. Sénégalaise yàgg nañoo jël communiqué Pastef jël en tête bi jël signature bi jël lépp bind lu leen neex ci biir ñun loolu dañ ko dund ba sonn El Malick dañ daan jël communiqué def ko ci turu El Malick bind lu leen neex jël en tête Pastef jël signature yi jël lépp dugal ko partage waa APR duñu sax rus manipuler jël ay en tête jël ay kétu jàmm bind lu ñu war a bind maanaam buñ ne moo tax bu ngeen waxee ni APR falsifié nañ dara kenn waru ko weddi parce que ñun dañ ko dund ba sonn waa Pastef dañ ko dund bu ñu waraan dem sax dem war a def tëggum bool wala def yenn manifestation daan nañ jël suñu ay en tête Pastef jël seen dara génne communiqué wala ni annulé nañ ko wala dara ni Pastef moo bind communiqué publier ko def nañ ko El Malick def nañ ko ku nekk jël sa page bind page fay ni diw moo ko publier te ko yëgul sax li xew ay faux compte waa APR dañ ko doon def noonu lañ def waa APR nous avons constaté depuis un certain temps de la part d'individus tapis dans l'ombre la diffusion de communiqués signés par une structure inconnus au sein du parti. Et à l'issue de la commission communication, leur seul objectif est vraisemblablement de créer la confusion et de faire du sabotage. Des enquêtes internes et externes sont en cours pour identifier les auteurs de ces sabotages et des mesures seront prises à l'issue de celles-ci. Pape Gora Diagne, secrétaire national de la commission communication du PUR. donc lii dafa leer mais ñun lii dañ ko dund ba sonn Pastef dañ ko dund ba sonn gars yi dañoo yàgg a jël maanaam bu ñu nee waa APR opposition Sénégal dañoo yàgg ci falsification rek war ngeen ko gëm parce que benn ngi ni benn preuve PUR dañ ci soog a doj mais ñun dañ koo dund depuis des années donc ngeen xamee ko noonu que ni communiqué bi fi doon génn barki Dembo Ndiaye di rafetlu kiiw conseil constitutionnel bi bay am maanaam ak liñ bind lépp ci contenu bi PUR jógewul ci PUR bindul communiqué bindaaloo ci ay sabotage la. parti bii di PUR nag jël nañ ci seen i matuwaay nee nañ depuis boobaak léegi am nañ ko ñu gis ku làqatu ci gannaaw di am seen i kàddu yu ñaaw te irresponsable di ko moomelee parti bi te leen donga leen ci tax a jóg muy jéem a manipuler askan bi comme ni ñu ko yàggee di def léegi nag door nañ sax di def ay enquête muy ci biir ak ci bitim réew ngir xam lu ni mel fan la jógee xanaa kay ñu muñal leen ndax ku sa gémmiñ gi nàcc doo wax jàmm